suñ bopp soññe ñi ci defagul ñu def ci ndax Touba man nga ne Sénégal yëpp a ko moom wax naa ko sama waxtaan fajar bi suñu bàkk yu weesu moo di ñun organiser benn affaire moo nuy jafe ak xaar ku ñu ko defal li feeg noo ngi xaar ku ñu ko defal nag duñ ko def dëgg la kero ba sëñ bi ñaan di ñaan ca Fawzayni yam doon joxoñ dama lay wax toujours ne la nun na nekk amin jë nañ fexe ñaan gi nangoo ci ñun nañ fexe ñaan gi nangoo ci ñun effectivement saa bu waxee ne yàlla na ma yàlla defal nangam ci dëkk bi ñun au lieu ñu ne amin ñun ñoo war a réaliser loolu très bien effectivement lam wax ci dëkk baak nam koy ñageeg ndox yaag nangam yaag yëpp bu nu nosee woo man ko sëñ Mbàkke 1 million personnes yu wér cëng bu ko nekk joxee 1000 francs ñaata la waaw moom koy bari na def naa loolu may milliard waaw daanaka de xam naa léegi kon est-ce que kon mënuñoo génn milliard par mois dëgg la milliard par mois 12 mois yi ñaata la 12 milliards bari na ñaari at yi ñaata la 24 milliards te comme ne bu ñu amee assainissement bu ñu amee 20 milliards def ko les fay taan yi fi ne bu ñu amee 300 millions 400 millions am ko ñu dem def ca mooy lii ci xalaat mooy soñ ñëpp ñu def ci nooy jàngatee léeg-léeg ñi nga xam ne dañ leen doon tuumaal ci wàllu xaalis am na ci ku mel ne Tahirou Sarr na ma baal ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ci mel donte nag baat bi moom olof tuuma rek la koy wax te itam yoon mooy def liggéeyam buñ leen déggaatee ci ñuy def jëf yu mel noonu nga xam ne wax dëgg yàlla joxe na ci xaalis bu baree bari loolu yow man jàngat nga ci am waaw sunu borom de moom suñu bàkke tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba kuñ tuumaal kuñ tuumaalu suñu borom xam na ko ñun kuñ tuumaal bu defee bu def suñu borom xam na ko suñu borom ñu xam mooy képp ku ca def moom xam na ndax def bi maqbul la wala xayru maqbul yàlla nangul ñëpp nag dëgg la yàlla nangul ñëpp nag waaye daal inna allahu tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba léegi li olof di wax mooy ki lay sédd ci gaalu xaj munoo koo bañ am na solo li nga mën a bañ mooy bul ca lekk rek très bien macha allah waaw am na solo ndax doomu aadama fu mu toll moo def nangam moo fex nangam muy am rek waaye yow mi nga wax yaa def nangam moo def nangam nag loolu loolu naan kuñ nit munuñ ko ñàkk sédd ci gaalu xaj waaye bul ca kenn fekk ngay lekk est-ce que Touba ca kanam ak liggéey boobu ñuy def Touba mënees na koo tuddee effet gu état wala état boo xam ne xamut priorité ndax buñ demee baaw askan ñooy taxawal seen bopp dajale ngir mën a defal seen bopp assainissement dëkk boo xam ne amut askan wu mel noonu wala amut kàddu googu moom bu amoon situation yi état am xanaa dana tumuranke kon de waa ji Dakar gii sax ngay wax waxuma la Touba waaye Dakar gii gis nga nun suñuy njiit Mbàkke bu nu dajee ba ne def leen nangam dañuy toogaat bu ñu nataatee def leen nangam jooja day mel ni defu wut dëgg la dama daan seetaan jenn waay ñuy wax si Tunkara waaye day wax dafa fa sa wax ju am solo mooy xaar nit ci sab def mën naa tax sab def yéex dëgg la gis nga ñun daara suñ Mbàkke ba daara sosoo ba léegi Touba beneen daara bu mën a doon booy xaar ku ñëw defal la ko du defu dëgg la xaaruñu woon kenn très bien dëgg la léegi nag defal rek léegi nag état mi nga xam ne moo waroon def li te defu ko xëy na dana mën a ñëw def ay récupération am nangam ak nangam waaye yow fekk yow def nga rek xam nga day mel ne mën naa jur ak ñàkk kàddu ndax daa mel ne da nga daan wax ci jotaay yi ne koo bëgg a régler da nga koy reggal bu dee état li ko war defu ko ci dëkk ba waa dëkk ba defal ko seen bopp mu bëgg a jëlaat ay loi appliqué ko ci seen kaw mën naa mel ne foofu ak ñàkk déggoo mën na fa day jafe moom kay soo bëggee foo joxoñ penk ba am jant ba fenk fa del joxoñ penk rek dëgg la moo tax ñun suñu état yi politiciens yi ñu opposé ñëpp bu ñu soranteeg umma bi rek sëñ Mbàkke umpante bu ñu umpante yu mel nii mooy am waaye daal ñu gàcce ngaalaamal waa Touba ca kanam di leen jaajëf bu baax di wax ne daal ñun suñuy mbir moom bu ci di xaar kenn mbirum daara ji laa bëgg wax waaw ku war a xëy rek xëy ci ku war a xëy rek xëyal ku la ca fekk la ca dëgg la ndax suñu borom subhaanahu wa taala sëñ Mbàkke ba muy santaan bayal yonent bi daw ne fekkal ma ca tool ya ba muy santaan bayal yonent bi daf ne fekkal ma ca tool bi maag samay malaaka masha Allah inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi kon ñoo ngi ca tool ba yaayu si naa mënu sallu alayhi fekk si leen ñuy bay léegi ñooñu bu ñu leen fekk si wut fekk ñu bay ñoom dëgg la